waaw mbokk yi nii nañ leen ziar leen bu baax comme niñ koy defee saa su nekk rek ñëwaat ak yéen seen émission xibaaru làmb waaye weekend bi nag gis ngeen Ndiaye Tine ak Batista 2 gis ngeen ni Batista 2 moo mujjee dóor Ndiaye Tine mu daanu waaye aussi tamit ñu dugg biir France gis ngeen combat yi nga xamante ni moom moo fa amoon mu nekkoon lu am solo ñu ci remercier bu baax a baax Beuz ci liggéey bi solo bi nga xamante ne mi ngi koy def niveau international lépp rek pour jéem a fexe li nga xamante ne moom mooy la lutte sénégalaise mën a fexe gën a percer niveau international te loolu am solo gis ngeen Ada Fass ak Sa Thiès aussi def nañ fa prestation yu am solo lépp rek si préparé aussi tamit combat royal muy diggante Sa Thiès Ada Fass waa Alburax organisé ko mu nekkoon combat yi nga xamante ni nag combat yi am solo woon bokk na nag si combat bi nga xamante ni mën naa wax ni moo ci ëpp coow muy Siteu ak Gris Bordeaux mu nekkoon si combat boo xamante ni coow li bari na ci gars yi dégg ngeen ne nag ñu bëri naan ampleur bi Gris jël na ko mais nag gars yi bu ñu fàtte nag loolu bëri simple la woon te ampleur bi bëri dóor la kon jàpp naa ñi wax naan Gris dafa jël ampleur bi ñooñu moom jàpp naa ni peut-être coow lamb lañ bëgg créer rek mais ampleur ba léegi day resté rek ci ki nga xamante ne moom mooy Siteu ku bëgg a jël ampleur nag mooy da ngay ñëw fii ci Sénégal ñu mën a wala bokk mu nekk lutte avec frappe nga xamante ni dañ lay programmer combat ak Siteu boobaa nag boo daanee Siteu boobaa dañuy mën a wax ampleur nga mais nag keroog moom bëre simple la te combat bi aussi tamit bu doon ko sànni techniquement da ngeen di gis ni combat bi ñaari mbër yëpp dañoo réservé wu surtout Gris Bordeaux boo xoolee Gris Bordeaux dafa ñëwoon rek taxaw Siteu lu Siteu dina def rek mu teggi loolu gars yi loolu moom yaa naa ñëpp mu gis nañ ko mais bu ñu bëggee taxawal combat ampleur des arènes mooy dañuy fay Siteu lutte avec frappe su ko defee ñu tëgg ko beneen lutteur nga xamante ne boobaa titre ampleur bi nag si lay nekk en jeu bu fekkee nag bu ñu jógee foofu nag ñëw aussi tamit coow li bëri woon na ci gis ngeen ñi ànd ak Siteu ak Fadam 2 man damay wax rek gars yi il faut que parfois aussi tamit Fadam ñu koy comprendre xam ni ci liggéeyam la nekk parce que bu fekkee coow li nga xamante ne ñu ngi koy dégg mooy li dem titre roi des arènes bi nga xamante ne Siteu waroon na ko bëri far xëy na communication bi si Fadam def gars yi jàpp ni Fadam a tax titre roi des arènes Siteu bëréewu ko gars yi dañuy communication parfois dañ koy dégg rek parce que Fadam fi mu ko doon jàppee rek mooy peut-être gis na ni coow li amoon ci problème mu Siteu bi dafa jàppoon ni jeexu rek looloo taxoon mais buñ ko jëlee lu négatif man jàpp naa ni Fadam bi mu ciy communiqué peut-être defar moo taxoon muy siy communiqué mais nit ñi parfois xam nga nit day wax dara xëy na ñu jëlee ko sens contraire bi fekk moom jëlee ko sens contraire bi lu négatif la ko jàppee moo tax jàpp naa ni ñiy jàppal Fadam mer ñoom it nañ delloo si waat seen xel gis nga àdduna nit du lekk lu dul wërsëgam waaw nañ jàpp ne lu waroon am la Fadam bi muy communiqué dans le bon sens la ko jëlee woon mooy jàppoon ni rek peut-être Siteu xëy na dafa am sanction yu tegu ci kaw moo tax xëy na mënu woon bëre mais buñ ko jàppee lu négatif rek day xaw a metti jàpp naa ne ku ci nekk Fadam communiqué def na communication si yow ba tax nga am ci combat kon moom it parfois il faut que làmb ñu koy xaw a jàppale ci dara mooy il faut que parfois buy communiquer ñu koy jëlee lu positif sinon buñ koy jëlee lu négatif rek dafay mel ni dañ koy bëgg a jàppee ni Fadam warul wax xalaatam te loolu jàpp naa nag ñi nekk ci làmb aussi tamit loolu war nañ ci bàyyi xel parce que aussi tamit nit il faut ñuy bàyyi mu am liberté de ton mooy mu am liberté di wax xalaatam loolu il faut aussi tamit ñi nga xam te ne ay chroniqueur lañ loolu Bourguel moom gis naa fexe na ba loolu xeex na si indépendance am mooy lu mu xalaat ci làmb da koy wax te loolu aussi tamit il faut ñu nangul ko Fadam mooy lu muy xalaat ci làmb il faut que ñu nangul mu koy wax mais gars yi gis naa ne souvent da ngay gis ñoo xamante ne dafa mel dafa am benn rancœur boo xamante ne da ciy am te loolu baaxul xam nga buy wax nañ koy jàppee rek si ni nañ ko jàppee ci lu positif mais ñu bañ ko jëlee ci lu négatif même bu fekkee communication ñëpp xam nañ ni dafa difficile nit mënul waxtu du juum mais ñu koy jàppee rek dans le bon sens ba nga xamante ne dinañ jàpp ni defare ko tax a jug dégg nañ incident yi nga xam ne am na foofu ci Paris mais mënoon na ñàkk parce que jàpp naa lamb ñëpp famille lañ bu fekkee rek ku wax rek ñu jëlee ko ni ko kii dafa am fu mu far rek jàpp naa ni loolu day xaw a difficile ndaxte wax dëgg yàlla képp koo gis mu wax ci lamb rek am na fu mu far mu wax ko moo fi ne wala mu bañ ko wax mais képp ku nekk ci lamb rek am na foo far mais nag nit mënul faral ñëpp wala nit mënul toujours mënul waxee rek bu waxee rek ñëpp jàppee ni ko
dafa faral ki dafa contre ki toujours nit ki buy wax rek nañ ko jàppee dans le bon sens ne day waxee rek li nga xamante ni lamb moo ci gagné mais daal loolu ci mën dégg rek mooy Siteu ak Fadam war nañ toog ñoom ñaar waxtaan leeral lu bëri seen diggante ñoom ñaar parce que dafa mel dafa am benn rancune boo xamante ni dafa am seen diggante ñoom ñaar te loolu jàpp naa ni mën na cee ñàkk bu ñëwee aussi nag ci Moussa Ndoye ak Gris 2 ñoom it gis ngeen def nañ bëri nañ fa mais ba tey da ngay gis ne aussi tamit seen bëri ñoom ñaar gars yi dañu doon sentir ne dañoo réservé wu quoi dañoo réservé wu waaw ordinateur moom it gis nga bi mu ñëwee daan na jël bu rëy Obali gis ngeen aussi tamit Petit Lo ak Bulldozer ñoom it gis ngeen def nañ fa combat bu neex finalement Petit Lo gars yi ba léegi mi ngi ko ne di yoonam di dem Petit Lo gars yi nañ ko bàyyi xel ci làmb Petit Lo gars yi nañ ko bàyyi xel ci làmb de waaw Petit Lo nekkatul petit kenn de gars yi nañ koy bàyyi xel ci làmb parce que soo xoolee combat am yëpp day ñëw bëreeg sañ-sañ daan la dem yoonam waaw nga gis ni kon Petit Lo màgg na ci làmb loolu gars yi nañ koy sóor Petit Lo màgg na ci làmb waaw loolu moom xaw ma nag kan mooy nar a nekk adversaire am bëre dóor Petit Lo Jacob Baldé gars yi ñu ngi koy wax waaw Petit Lo Jacob Baldé gars yi ñu ngi koy wax gars yi waaw Jacob Baldé Queens combat la ba si sax Queens fils de Balla combat la gars yi combat yi war a taxaw dafa bari combat yi war a taxaw dafa bari mais aussi tamit Siteu gars yi Siteu ak Franc Siteu ak Franc dafa war a taxaw combat bi dafa war a taxaw waaw comme instant bi bu ñu xoolee Franc ak Balla Gaye bu ñu xoolee dafa am quelques difficultés yu si am gars yi ñu ngi naan taxaw na mais combat bi taxawagul de waaw am na yenn difficultés yu si am mais man promoteur yi mais événement loolu événement bu rëy la Franc ak Siteu événement la boo xamante ne ku ko tëgg da nga ciy génn événement bu mag la waaw Modou Lo dégg nañ ñu koy wax ak ki nga xamante ne moom mooy Diop 2 bon loolu moom grand contre petit mais est-ce que bon loolu Modou Lo moom mooy apprécier ba xam day may xale yi chance comme ni mu koy waxee woon rek Liss Ndiago yaa Gris Bordeaux pourquoi pas grand contre petit Liss Ndiago Gris Bordeaux Liss Ndiago war nga mën a fëgg porte Gris Bordeaux Diop 2 bu fekkee Modou Lo mayu la chance Eumeu Sène mën na la may chance bu fekkee Eumeu Sène mayu la chance Tapha Tine war na la may chance mais aussi tamit ki nga xamante ne moom dafa jaaxal lu bëri lu tax mbëri bañ ko jël Doudou Sané gars yi Doudou Sané lan moo tax mbëri bañ a bëre ak moom Doudou Sané ku ko jëlu ci làmb da nga ko ragal ku ko jëlu ci làmb da nga ko ragal Doudou Sané Gris Bordeaux combat la Doudou Sané Tapha Tine combat la Doudou Sané Modou Lo combat la Doudou Sané stafam waruñu nangu muy bëriwaat benn booy dafa war a jot mu war a yéeg waaw Doudou Sané léegi mi ngi Pikine te waa Pikine ñu ngi koy jàppale ñi ma leen ténor yi ma leen limal ñii yëpp ak Doudou Sané combat la waaw dañ ko war a jël pour war a bëri moom parce que Doudou Sané nag bu ñu xoolee Pambaay bu ñu mujjee bëreel sax peut-être ñàkk adversaire moo tax mu jël Pambaay mais Doudou Sané Modou Lo Doudou Sané Gris 2 Gris Bordeaux Doudou Sané Tapha Tine yooyu yëpp ay combat la yoo xamante ni gars yi dañ ko Baye Ndiaye da ngay dégg sax parfois da koy wax naan Doudou Sané koo jox avance am mu daw gars yi lan moo xew ba gars yi mbëri di daw Doudou Sané kon daal gars yi jàpp leen ni daal tey lii na leen andiloon seen émission bii di xibaaru làmb demee incha allah dinañ ñëw gën a yaatal àndal ak yéen yeneen mbëri champion yi nga xamante ni amaguñu combat ñu wax si ñoom ñu ngi jaajëfal ñëpp.